mbokk yi ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax di leen wax ngeen daal jàmm sur sport 221 kuy gan ci page bi ñu ñaan la rek nga abonné nga activé cloche bi bu leen ko di fàtte nag di like vidéo bi vraiment c'est très important bu leen neexee aussi di bàyyi seeni ay commentaires. xibaar yi dañ koy tàmbalee kuréel bi mooy iyoo ci FIFPro bu ñëwee FIFPro nag mooy fédération internationale des associations de football professionnel jàppaleen mu ëmb lu mën nag 65000 voilà football kat ci noonu ñooñee mooy ko kuréel boobee dinañ yóbbu nag fa mbaxana doonee benn. mooy que FIFA jàppale nag mu nekk li ñu ni teg dafa diis lool seen am ndoot du mooy que nombre de match yi ñu koy doxal nag voilà nag loolee nag baaxul dara seen ab santé ndax kat bi koy firndeel mooy que FIFA kan moo dëxëñ loole ñu naan coupe du monde des clubs ek nag mu yokku na équipe bi bu baax kon ñoom jàpp nañ li leen ñor dong de mooy seen ab poste mooy koppar yi xam ne voilà nag mu ngi koy génn ci wàllum sponsoring waaye xooluñu benn yoon kat voilà nag wér-gu-yaramu joueur ba tax na kat syndicat bi ngeen mooy yor kat baatu joueur yooyu nee nañ kat duñ bàyyi mu sedd benn yoon. ñu àddu ci légende yi nga xam ne doxal nañ mën naa ne ñenn ñi doxal nañ ba jeexal seen carrière mu ñu mosuñu am carton rouge ñu mën cee lim ko ci mën ni Michel Platini voilà nag Gary Lineker doomu anglais boobee Maxime le français Philippe Lam Ander Iniesta mi ngi doxal ba léegi João Moutinho la portugais Karim Benzema mi ngi doxal ba léegi ca Etihad ek njeer raw gàddu gi nag mooy Ryan Giggs 1027 match mosul am carton rouge de même que Raúl González dana dox ca Real avec 1034 match 0 carton rouge kon kenn du ñoom ek ca Angleterre ñu wax as lëf li gën a fa seen ay xibaar buñ soxandikoo nag ci Fabrizio Romano kooke di Andrés Santos bi mooy doom brésilien boobee xam ngeen ne Chelsea daka abale waat ca Strasbourg jàpp leen nag moom la saison prochaine nag voilà ci lu leer kat dina utali ci boobee voilà ci sañoor bu ko defee kat mu mën a kat bokk ci projet bi nga xam ne moom lañ sumb ñu desal ci Fabrizio Romano mu ne Chelsea nag def nañ offre bu njëkk de jagleel ko waa Villarreal ñu mën leen jaay seen portier danois benn mooy Philippe Jorgensen bu ko defee mu ñëw di leen teg mbagg ak portier espagnol boobee di Sanchez. Bayern mooy soxandikoo ci Sport Bild dañoo am bëgg abalekat doomu marocain bi nga xam ne mooy Noussair Mazraoui waaye nag képp kuñ ko abal nag dañ ci dëxiñ loolee di option d'achat bi nga xayma ne ko ci 20 à 25 millions d'euros club bi ci gën a yëngu nag mooy West Ham United. West Ham moomee aussi def nañ seen offre bu njëkk de ci doomu néerlandais bu uyoo ci Crescenzo Somerville bi nga wane na boppam ca Leeds United. naam yéeguñu ci li mooy English Premier League bi waaye loo ko mënte waxal jour bu xarañ la ci li muy amal. Fabrizio Romano toujours ci ay xibaar mu nekkat Everton ñi ngi waajal voilà waxtaan ak doomu anglais bi mooy Gerard Braithwaite bi naam club yu mag toppoon nañ ko waaye nag clause am lañuy xaar ñu levé ko waaye ci noonee nag dañoo jàpp ne dafa xaw cher kon Everton ñi ngi waajal bu ko defee kat mu mën a wéyal ak ñoom. ñu àddu ci Ivan Toney bi ma ngay doxal ci Brentford club boobee ñu dëppaleen les bis ñoom que liñ bëgg mooy que kat ñu jaay ko ci été bi jàppale nag ku mën a teg lu mat 50 millions de livres sterling mën nañu ko jébal de Athletic kër moo ko fësal jàppale nag waroon nañ ko jaay ca njëlbéen ndax par période boobee am na club yi yam ne voilà yitte woon nañ ko lool et que doon nañ ko xayma lu mat 100 millions d'euros kon ñoom ñoo ca la ko son jaan actuellement nag dem nañ ba xamatuñ lu ñuy def mooy que fa ils sont obligés ñu jaay ko et que Fabrizio Romano mu nekkat kii nga xam ne mooy Bryan Gil et que ma ngay doxal ca Tottenham jàppaleen bu baax ma ngi fay doxal de waaye mi ngi ci yoonu nag quitté fa loolee lañ fa sa ndax gisatu fa boppam. Time Sport mu nekkat club bu sports boobee jàppaleen nag évalué nañ xayma nañ ko doom brésilien biir mooy Richarlison lu mat 71 millions d'euros club bu Edouard Mendy boobee di Al Ahly kat ñoom ñoo koy piisi bët bu ko defee kat voilà ñu renforcer seen secteur offensif boobee. Mel mu ne Newcastle kat jàppaleen bu baax ñoom kat ñi ngi bàyyi xel kii nga mooy Mauricio Pochettino bu fekkee kat kii nga xam ne mooy Eddie Howe bi nga xam ne jàppaleen gi gën a jege ni nag. utali nag ca Angleterre remplacé ko kii di Southgate ci noonee kat moom mbir mooy doomu argentin bi benn option la. Liverpool nee nañ intéressé nañ lool ci ku ñu naan Odilon Cousinu doomu ivoirien boobee ko offside moo ko fësal. Van Dijk kat bëgg mooy mu wéyale ak waa Liverpool ci noonee noppee naa xaatimal contrat pour rappel contrat bi nga xam ne nag actuellement moom la lëkkaloo ak les Reds dafa jeex atum 2025. ñu ne Tottenham Fulham ñoom ñëpp kat bëgg nañ doomu écossais bi mooy Scott McTominay waaye nag football transfert mi ngi fësal ne voilà képp ku ko bëgg United ñi ngi laaj lu mat 100 millions. Erik ten Hag mu ne nag voilà am na yaakaar kat kii ngeen mooy Anthony kat am na potentiel biir mën na ko may nag mu wane boppam ca Manchester United ndax ñi ngi ruum mën nañ ko abal. Sky Germany mu ne Manchester United boobee léegi nag ñoom ñi ngi laaj lu mat 10 millions de ci ngeen mooy Aaron Wan-Bissaka képp ku ko bëgg
Manchester United ñoom kat ñi ngi def le tout bu ko defee ñu amal déggoo ak ki yéen mooy Youssouf Fofana bi nga xam ne nag jàppale naam ñu ko doon annoncé ca AC Milan waaye Calcio Mercato nee na kat club bu Red Devils boobee nag dugg nañ ci doomu français boobee kon loolee des na ko topp di leen yor mu nekkat li gën a tax mu utali ca Manchester United da cee jot a waxtaanal ku ci man Rio Ferdinand mu wakkakat màggaay club boobee ek ci noonee loolee joué na ci rôle bu am solo pour rappel waxtaan boobee mu ko doon séqal ak clubam bi ek li ngeen di gis ni mooy ballon bi nga xam ne moom lañ war a doxalee ci saison foofee ci Angleterre 2024-2025 mooy que Premier League bi Pep Guardiola mu àddu ci brésilien bi nga xam ne mooy Savio mu ne nag benn jour bi nga xam ne voilà nag mën na doxal ci ñaari boor yëpp ailier gauche comme ailier droite ek sax mën a doxal ci li nga xam ne mooy milieu bi loolee lañ naan polyvalence. waaye moom kat wax na bëggam ci jour boobee de mu ne kat dëkk bëgg gis muy doxal ci laaf yi bu ko defee kat mu wane boppam ndax mu ne 1 contre 1 kat kenn du moom mu ne kat mi ngi jaajëfal bu baax a baax waa Girona bi nga xam ne fa la wane boppam ndax ba mu daan doxal ca 3 ñoom mosuñu ko may chance lii nag lañ naan destin. Pep Guardiola dëggal na ne kookee di Kevin De Bruyne voilà nag du quitté benn yoon Man City dafay desandi nag li mu wax leer na nañ mooy que demul fenn. ñu koy annoncé club yu mën a Chelsea ak yeneen ci club yu mag a mag ginnaaw ba mu fësale ne bëggul wéyale ak waa Man City actuellement mi ngi ci équipe olympique bu Argentine. kookee mooy Alvarez liñ fësal nag mooy Man City nee na ñu ngi ko wante de képp ku ko bëgg di nga teg lu mat 70 millions d'euros ak mbaxus yam xayma ne ko ci 20 kon loolee yëpp dafay doon 90 millions d'euros ci noonee voilà nag du yomb dara ñu mën ko jaay waaye li leer ba leer mooy que alternative mooy que pexe am na ñu abale ko. RMC Sport mu ne kii mooy Moussa Diaby léegi lépp yem utile na ci Arabie Saoudite club bi mooy Etihad xaatim fa contrat bu juróomi at ek Aston Villa jot nañ ci transfert bu français boobee lu mat 59 millions d'euros. ek nag lii nga xam ne mooy wàllum VAR ci Ligue 2 bi ca France ñoom kat nee nañ voilà nag buñ mayul kat voilà duñ ko gis loolee nag lañ fësal lan moo ko waral ndax kat ginnaaw gi bañ wàññee loolee ñu naan droit télévision yi kon mën naa ne seen ay koppar kat voilà dafa wàññeeku dëgg nag ci noonee nag voilà lii moom mooy VAR dafa leen di coûter lu mat 7,7 millions. voilà ci leen mooy Ligue 1 bi kon buñ ci defee Ligue 2 bi voilà dafay metti seen ab gafaga ci noonee kat li nga xam ne mooy Ligue 2 bi daan nañ ko jouer sans VAR bu soxnikoo ci seul parisien. Bordeaux ñoom kat jàpp leen bu baax dañ leen di rétrogradé ci li nga xam ne mooy national 1 bi ginnaaw bañ amee jafe-jafe ci wàllum koppar ek nag bëggu ñoo yem foofee de jàpp leen bu baax nag commission boobu ñu naan DNCG bi nga moom mooy càmbarkat club yi ak seeni koppar ndax attan nañ voilà nag doxal ci ligue yu ni mel voilà bu fekkee sax voilà nag càmbaraan nañ mbir yi national 1 boobee bu fekkee dafay diisu ñoom mën lañ leen yóbbu ligue régionale vraiment nag loolee mooy effondrement dëgg nag ci ancien club bu Sabali bi. ginnaaw gi lu nu mel kon voilà Stade 3 ñoom kat dinañ duggaat ci li nga xam ne mooy Ligue 2 bi ginnaaw gi bañ yóbbee Bordeaux ci beneen division. Victor Osimhen sur les conditions personnelles amoon na déggoo club bi mooy Paris Saint-Germain ek jàpp leen Paris moomee nag dañoo bëgg a jaay kii mooy Gonzalo Ramos ak Randal Kolo Muani bi nga xam ne jàpp leen bu baax kii nga xam ne mooy Enrique Conte wul dara ci ñoom kon ci noonee kat doomu Nigérian boobee dong de lañ teg seen ay bët naam kooke di Laurentiis bëgg na cee laxas jaan waaye ñoom dinañ wéyle waxtaan yi. doon fësal naan kii nga mooy Bruno Fernandes voilà nag bokk na ci seen ay plan ci wàllum recrutement waaye équipe kat weddi na loolee mu nekkat doomu portugais boobee kat Paris defuñu ko benn yoon seen ab yitte ndax kat koppar yi nga ne mooy tax mu ba ca United dafa xaw a takku lool. Paris Saint-Germain moomee nag voilà dugg na ci dossier bu espagnol bi mooy Nico Williams bu ko defee ñu mën a dilante ak mag de ak waa Barça ndax mën naa ne Barça kat buñ yeexee tuuti rek jàpp leen club bu ci mën ni Paris moomee levé lii mooy clause bi xayma nañ ko nag ci 58 millions d'euros waaye ci noonu xibaar boobee des na ko toppani waaye li leer ba leer Barça nañ def attention. Bayern nag voilà nag mën naa ne sorti na nag benn chèque ay koppar yu takku de ci kii nga mooy Désiré Doué bi nga xam ne naam am na club bu ko xam ne mooy Paris moo ci gën a xuus jàpp leen géant allemand boobee def na benn offre buy tollal 55 millions ak i mbaxuus bu ko defee ñu mën a recruter milieu offensif bi nga ma ngay doxal ci Stade Rennais buy soxandikoo ci RMC Sport. doomu chilien bi nga xam ne moom mooy Alexis Sanchez sakkutee fa mooy kat bu fekkee mën a delluwaat ca Marseille nañ nga fay nag lu tollal de 3,5 millions d'euros bu ko defee mu ñëw évoluer voilà sous les ordres de Roberto De Zerbi Gazzetta dello Sport moo ko fësal waaye nag Marseille seen priorité nag du keneen ku Eddie Nketiah waaye Arsenal ka ñoo ci bëgg laxas jànd ci doomu anglais boobee ñoom ñu ngi sàkku 59,5 millions d'euros bu ko defee lépp yem ñu bàyyi ko mu dem ca Marseille
alors que Marseille nee na que loolee voilà noppewu teg koppar yu ni mel ndax voilà dafay diis nag seen poos waaye li leer ba leer mooy que waxtaan nañ koy wéyale ek sax ci noonee Gréma Bally mu ne jour boobu sax amal na déggoo ak waa Marseille sur des conditions personnelles ko il se pourrait que voilà ñu abal leen ko ñu dëxañ ci lii mooy option d'achat comme niñ ko defee ci doomu danuwaa boobe ek doomu danuwaa boobe uyoo ci Pierre-Emerick Aubameyang moom quitté na Tottenham nag signé na benn prêt mooy que dañu abal ca Marseille nag lay utali jàppaleen ñu dëxiñ ci loolee ñu naan option d'achat obligatoire bés bu app bi jeexee jàppaleen bu baax Marseille dina fay waa Tottenham lu mat 13,5 millions d'euros bu ko defee mu mën a doon seen zone mu sëgg ci kayit xaatim contrat bi nga xam ne ñu ngi lim ne mën a doon contrat bu ñetteel actuellement amoon na nag tàggatoo bu njëkk RB Leipzig mi ngi def pression de bu ko defee waa Paris ma leen abalaat kii nga mooy Xavi Simons ek Paris sax moomee loolee la bëgg ndax mu mënuñoo dégg wala boog bëgguñoo dégg naan voilà nag dañ koy jaay jàpp leen bu baax du Leipzig donc de ñi ngam ñooy sàkku ñu abaleen ko waaye club bu ci mën ne Bayern aussi ñi gën a yëngu ek nag Diario Sport mu nekkat Manchester United ñoom noppee nañ nag teg lu mat 100 millions d'euros rien que fay ko waa Paris jaay leen Xavi Simons Dortmund noppee nañ teg lu mat 20 à 25 millions d'euros ci talent brésilien bu yoo ci Yan Couto bi nga ma ngay doxal ca Manchester City ek buñ soxandikoo ci Fabrizio Romano ki ñu naan Morgan Guilavogui gi doomu Guinée boobee nag jàpp leen bu baax dafay utile ci benn promis bi dafa yëg ci li nga xam mooy Bundesliga bi muy yoo ci Sankt Pauli buñ soxandikoo ci Marca ki ngeen mooy Ferland Mendy mi ngi gën a jege dina xaatimaat contrat bu bees voilà ci bis yi ñuy dugg nii ndax contrat war na jeex juin 2025 ak waa Real de Madrid kon ki ngeen mooy Carlo Ancelotti jàpp na ne benn joueur bu am solo la nag ci effectif am et que jàpp leen buñ soxandikoo ci Gazzetta dello Sport Real de Madrid dañoo am bëgg nag signéel ki ngeen mooy Mats Hummels bi actuellement nag benn agent libre la ginnaaw gi nag ba mu bawoo ca Dortmund naam am nañ ay jeunes joueurs waaye ñoom dañ ko bëgg nag boole ak joueurs yu am expérience rawatina moom mi am def na nag saison bu exceptionnel bu ñu génn mu yóbbu leen ba ci final bi mooy ko Dortmund waaye toujours buñ soxandikoo seen ay sources du ñoom donc club bu ci mën boriñ aussi bëgg nañ mu dooleel leen ndax joueur bu am expérience li ngeen di gis ni mooy maillot yu waa Inter yi moo lañ war a dalalee seen stade voilà nag comme ni ngay waxee couleur habituelle bleu noir Juventus nag mi ngi liggéey bu ko defee mu amal déggoo signé défenseur niçois benn mooy Jean Claire Todibo jàppale nag bëgg nañu abal leen ko ñu doxañ ci loola ñu naan voilà nag option d'achat obligatoire bu toll ci 1 million ak juróom Besiktas nag voilà tàggatoo nañ ak doomu anglais bi nga xam ne mooy uyoo ci Alex Chamberlain bi nga xam ne boo leen fàttali ko ma nga doon doxal nag foofee ci Liverpool waaye nag wanewul boppam ci Turquie ci club Turquie boobee muy soxandikoo ci Mirror Sport dakkal nag contrat bi dox seen diggante lañ gën a jublu Fenerbahçe nag ñoom contrairement à eux amoon nañ déggu ak waa Séville ci doomu marocain bi mooy Youssef El Nesri ñu jeexalee xibaar bi ak kii nga xam mooy Ismaïla Sarr xam ngeen ne club biir mooy Crystal Palace nag ñoo gën a yëngu de pour mën ko dalal ci noonu ñoom dañoo njëkkoon def seen première offre nag waa Marseille nag dàq ko kon ñoom ñi ngi xaar à ce que ñu yokk seen loxo et que Fabrizio Romano sama fësal lu mat 14 à 15 millions d'euros kat lañ fayoon waa Marseille jàpp nañ ne kat loolee kat dafa xawoon ndaw lool kat ci dayoo biir Ismaïla Sarr am na ko comme ñoom ni ko jàppee jàpp leen bu baax nag ñoom ñi ngi laaj entre 17 millions d'euros et que nag bëgg nañ cee dëx loolee di nga xam ne moom mooy bonus mooy que mbaqu si et que bëgguñoo yem foofee de ñoom aussi dañ see bëgg dëx li nga mooy clause de revente mooy que Crystal Palace bu fa Ismaïla Sarr doxee nag dem wane fa boppam am club bu ko bëgg nag jàpp leen nag ak lu ñu ko mën a jëndee Marseille dina ci am nag seen ab wàll kon mën naa ne kat Marseille laxas na jaan ci dossier bu Ismaïla Sarr boobee waaye ak lu mënti xew kii nga mooy Fabrizio Romano bi am ne nag àdduna ci dossier boobee mu ne nag waxtaan nañu koy wéyalee et que nag du yàgg dara dinañ amal accord bu ko defee kat Ismaïla Sarr mën a bawoo ca Marseille ndax comme ni ma ko fasile woon bokkul ci ay palangu kii nga mooy désert bi kon li gën ci moom mooy mu quitté club boobee sinon dina dox ci li nga mooy équipe réserve bi waaye ñenn ñi jàpp nañ jëfiñ bi nga xam ne Marseille def na ko nag mooy que mu jël numéro bi Ismaïla Sarr moom daan takk 23 mu jox ko kookee di Hojbjerg et que volcan manque d'élégance nag lu ko ñu bëri jàngatee waaye ak lu mënti xew ñoom jox nañ ko lii mooy porte de sortie li ci des dong de mooy ñu amal déggoo voilà ak club anglais boobee bu ko defee lépp yemb Ismaïla Sarr mën a delluwaat foofee wéyalee carrière am cant ak ngërëm ñeel na leen di leen jaajëfal ci yeneen xibaar sur Sport 221.